bi comme niñ leen ko defalee rek every Thursday ñu indil leen programme yi programme bu neex fu mu nekk nii tey am na ay gan yuñ am Women's Bureau ak waa iMedia Company ak Fashion Designers Association ñoom ñoo fi oote woon programme bu mag maanaam di launching of the Spanish African Women Empowerment Project. Si programme bi nag mu am ñuñ invité woon jógee Sénégal ñëw di Abdou Guité Seck, Fatou Lawbe, DJ Boops, am na tam ay modèles yuñ fi am ñu jógee Sénégal. Fatou Show nag ne xaaral ñu profito si occasion bi ñu invite leen fii waxtaan ak ñoom parce que Gambia nag ak Sénégal jege na lool. Saa yu nekk nañ leen gis si télévision bi tey ñu foog ne daal baax na pour ñu ñëw waxtaan ak yéen ñu seet luñ bëgg a waxtaanee tey mooy siiw maanaam fame. Fu mu nekk ñi fi toog ñu macha allah ñu siiw lañ gis nañ leen si télévision yi léegi-léegi tam ñu gis leen si clips yi Boops léegi-léegi ñu gis ko si TV presentation muy def ay programme. So ñu ñëw tey pour waxtaan ak ñoom ñu seet siiw parce que waykat yi wax nañ ko ñu ne siiw du jaami borom. Fu mu ne tey ñu fi nekk nag dinañ ñu waxtaanal ndax loolu dëgg-dëgg ñoom ànd nañ si. Waaye balaa ñoo sori si programme bi dinañ introduce Abdou Guité mu nuyoo mbokk yi. Waaw, jërëjëf Fatou, jërëjëf mbokki Gambie, mbokki àdduna sax yu ñuy seetaan ndaxte télévision fépp lay dem. Donc ñoo ngi feddali sunu mbégte di wax bég nanu am nanu mbégte bu rëy rëy teew fii ci Gambia ba mën a bokk ak yéen simili yi nga xam ni daan ci waxtaan ngir dab seen bànneex te waxtaan ci li nga xam ni mooy mbirum siiw comme ni nga ko tuddee. Fatou Law nga nuyu yokk. Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Gambia yëpp di nuyu sama fans yi seetaan ak ñi fi nekk yëpp ku nekk jox nañ na loxo di sant yàlla mi nga xam ne moom moo ñu tax a teew fii di gërëm ñëpp. Ku ne jox nañ la loxo daal ñu ñëpp merci. Boops. Waaw Fatou maa ngi lay nuyu di la ziar di ziar ñi nga xam ni ñoom ñoo toog seen kër di seetaan programme Fatou Show ñu koy dégg tout le temps ba Dakar ba Sénégal ñuy dégg ñëpp di wax Fatou Show ñu am mbégte kon ñëw bokk si fekkee si partager séddoo ak ñëpp Fatou Show kontaan nañu trop. Jërëjëf Boops comme ni ñu leen ko waxee rek programme bi la fii tey si Paradise Suites Hotel si Fatou Show programme bi am nañ fi nag modèles yi Gambie ak Sénégal ak tamit suñ audience yi ñi nga xam ne ñëw nañ tey pour tombé programme bii nii. Fu mu nekk comme ni ñu leen koy defalee rek saa yu nekk programme bi dina am benn part boo xam ne nit ñi dinañ mën a ñëw waxtaan ak ñun bokk si waxtaan bi. Programme bi interactif la fa guest yi dinañ wax waaye tamit audience yi toog seetaan bu dee am nañ luñ si saani dinañ leen welcome ñu ñëw waxtaan ak ñun. Fu mu ne nii nag ñu doole see Abdou Guité. Abdou Guité siiw ñu ne du jaami borom. Waa je pense que loolu wax ju ñëpp nangu la ndaxte li ma ëmb ci tolof bari na waaye nag ci beneen fànn tamit am na ay avantages. Je pense que da nga war a xam rek naka ngay mën a taxawee ba nga xam ni di nga ci gis sa bopp te ñi nga xam ni tamit ñoo ngi lay xool namm ci yow tamit nga doon royukaay daan ci gis seen bopp. Donc bu je pense que noonu bu fekkee yaa ngi koy taxawale amaana siiw boobu dana mën a oyof ci sa giiru dund. Waaye bu dee safaan wa nga nekk ku noo joxoñ nekk ki nga xam ne aussi yaa ngi jox ndaw yi jikko bu nga xam ni baaxul ci ëllëgi réew mi je pense que loolu siiw boobu dana diis ci yow. Donc naka ngay taxawee ni ngay taxawee rek moo mën a taxawal sa siiw mu oyof wala mu diis ci yow. Bu léegi dinañ ñëw si yow parce que moom lu muy def especially programme yi télévision man tamit dinaa si def léegi-léegi nga gis nga taseek ak ay nit ñu foog ne ni ngay nekkee si télé bi noonu nga war a nekkee si biti ba la gisee. Fatou loolu jàmm la jàmm la buñ la fekkee ci mbedd bi wala fuñ la mën a fekk dañuy bugg waxtaan ak yow. Ñooñu soppe la ñu dañuy bëgg saafonte ak yow ñëw na la ne la yow la Boops nga ne ko waaw man la Boops mu ne déedéet du yow waxal ni ngay waxee ci télé bi wala waxal ni ngay waxee ci rajo bi nga defal ko rek nga defal ko benn show bu ndaw ci mbedd bi mu reetaan jàmm ak salaam rek lay jur mu dem nga dem et puis bu ci saafonte amee jàppante am ci waaye man gëm naa ni sax léeg-léeg sax siiw jaami boromam la ndax la mu cay jëlee ca siiw ga moo ëpp tey jii Abdou Guité Seck bu fekkee ni bugg na gis tey jii président Yaya Jammeh siiw ba moo ko koy yóbbu mu yombal ko tey jii nii Fatou Lawbe bu bëggee ñëw fii gis vice président bi siiwa moo koy yóbbee mu yomb bu doon Fatou Lawbe bu kenn xamul bu ñëwee fii day jafe ci moom lool bu dee yow Fatou nga ñëw Dakar ne da nga bëgg a gis ministre de la femme de la famille ñu doxal la ko mu yomb la sa siiw ñu ne Fatou bii de Fatou Show Gambia moom moo ñëw xam nga kon siiw boobu jàmm kese la ah pour man
Dégal parce que di nga gis né comme niñ ko waxé bu féké né xamuñ kañ la mu nek comme Fatou la ben ñeu féké xamuñ né du Fatou la ben ñu né Fatou fo nga expliquer nga wax fan la Fatou fan la joggé lan mo tax mu bëgg gis ki wa buñ né Fatou la ben rek xamnañ kan la kon Fatou la ben ñeu ci yow wa wax nga dëgg F siw jami borom la siw du jami borom ñaar la ci mbir dafa dem ba ci bir mu neex dem ba ci bir mu nakari ci ay côté comme li bu ci wax rek ci lay ñëwaat siw du jami borom bo degal nan siw du jami borom nga siw ba paré te do def do wax lu waxu do li jënt lu sayon né bu né siw du jami borom nga siw melni man te lo fekk mu tégué nga yobbu siw du jami borom am sama calpé bu gisé abdou ke gita mu sol kilo tam di dem nga romu né abdou gité de gis nako mu sol tiaya and ak ben xalé jami borom bupp suna 1 no yobou ko ba 18 dotul jami borom deug lolou dotul jami borom ay bu fekke ni siw nga ñu ñepp mom la ni ñaana parce que bu ñu xamul comme limu wax suñu buntu du mëna ubé na man lélé ma égg gambi ñeu fi di ñëwo sama hôtel ñeu rek militaire ñu ma ni seen métay né brodo xawari kët nak ma ñoo mën collecteur man leen fatelo be ñu ne yessa yo suñu star nga xam nga fofu siwu amna lu mu la fa defal comme lu mu wax bo ñëwé tay bëgg gis président Yaya Jame xam nañ ni siwu nga te xam nañ ko siwu nga mako am ku am dignité nga tamit xam nañ ni yoon bi ñu lay bay pour nga dem gis président do fa def naka sa do non kon bobu siwu jami borom la siwu dal jami borom la waye bu fekke djum nga jami borom lay doom bu fekke nak djubo te nga da nga wex dung ko bolé ci dotou nek jami borom dalay sonam dalay doon benen ndax bo wa defé peinture bu rouge bu wex lay doon ci nit ñi kon na yalla ni yalla jappalé rek ñu siiw ci anam yu bax yi te siiw xam suñu bop aussi ndax xam sa bop dafa bok ci jami yalla te lolu yep dafa bok ci cadre siiw xam sa bop xam ni yow ni kat bo ñëwé yakal nañ la ndap ni diw de bu ñëw li lay def xamal sa bop rek bo xamé sa bop rek siw daali no daali nek jambi borom ok way légui na fan law be boko sété siw tamit day anda rumeur yu bari waaw manam yeen saay sa yow do yek lu xew do xam fu wax joggé nga tok rek dégg sa mën nga tok rek gambé dégg ñu DJ Bobs genn télé ñu la hi ki ñenti jabar la am fék ka téguñ ko fenn yoy nak bu amé Bobs na légui di ngay am yu mel nonu waaw damay am yu mel nonu man dégg na sax ni ñetti jabar la am dégg na ko dégg na tamit né man def na tool lu yag waaw dégg na ko té musuma dem tool té awma ñetti jabar xam nga doy day am dal mais da ngay tu fais avec manam dang koy dund bu fekké ni dang ngay liggéey sa liggéey jaral la sa liggéey soop la ci li nga nek jaratul ngay déklu yenn yi mais lolou mëno fexé ba duñ ko wax même bu fekké ni da nga ñëw nek ci benn mbir gis tay ni suñu sister yu nay si nga jappante ci kenn japp loxom waxtaan ak mom photographe bi ñëw photo la xamoo fu photo bi dem ñu yobbu ko nekat ki moy jabaram ba nek Banjul xam nga ciow dikkel la mais dara affaire bi bu boba nekatul jami borom mais yow yaay am strong bu day ni trouble yoy yep dang koy teye xam nga personnalité mo la koy may am say sa xel la tête sur les épaules mo la koy may leg leg nga ñew dugg ci bir milieu nit ci patu la ñi wax mais do def attention parce que da nga ñew ci milieu bu pour liguey bu boba sa personnalité sa strong mo la yobbu nga ñew def li ngay def arrière dugg sa auto go but amna way kat bu siw buy wax Sting buy wax do it yourself no matter what they say do it yourself so yo dal fofu nga ko tek fofu la tek legui am bi dina ñoo ci yow legui xamna ni yow tam di sem legui nga tok dega yo xamne yow sa do xam fu mu joggi wa c'est évident mais je pense que à chaque fois ngay deg li nga xamni woro ko deg ci yow rek mi ngi firnde ni yaangi jëm ci kanam man loloy sama xalat ndaxte je dinaay wax ci ben way nan garab buy kendal penc bi ngal la bu ko borom semine bi sen fofu je pense